li yonent yalla insa alayhi salatu wa salam waxon ca bañu ko indilé ndaw si ñu béton ci ndialo ngir sax nat tollu wayam ñu niko mam Moussa bind na ni képp ku ndialo nañ ko sanni xeer ba bakanam dess ca yow nak lan nga wax ca nonu dañ ko bëggoon tiñal xol ndax dina bañ li Moussa alayhi salatu wa salam wax ñu mën fa jaar wané ni joxul cër li mam bind ba fi su insa nangu won ni soxna si dañ ko wara doori xeer da fay wuté ak ñangalem ci mbaxum yalla jëm ci jaam bi moy waye insa dafa seug and ak dal reud ak baramam ci soufsi siginelen kep ko xamni musulo moy nanga ko sanni xeer bu ñeuk ca bañu déggé yile kaddu la ñiko bëggon tiñal tégat seen xeer tambalé dem ben ben ñeuké ko ci ñi mag ca nonu sang bu tedd bi xol ndaw si niko aniñu kenn ci ñom bëggalula kenn sang bi kenn defuma dara li la ko ndaw si tontu muniko man itam duma la mbugal doxal waye liko tambalé tay bul moyati li nak beugul wax ni Isa alayhi salatu wa salam dafa daganal mbon ak moy limu ci djublu won moy feussel nafiq gi nek ci ñi nga xamni ño jiñaté bakar kat fatte sax ni ñom sen bop ay bakar kat lañu buma indé bi le misal limu ci bëgg wax ci mbirum Serigne Ngabou Jaar moy du man mi djadin makoy sané xër bu ñëk ndax samay moy suko doomu adam yi gisul itam suñu borom tek na ci bëtam bobu dul xef bay gëm kep nak ku yegg ni meso moy lula neex defal di ñaan yalla mussel ñu ci soxna soosu iblis yoni won ci goor yalla bu magba te deddu won lol adina ba li ci xew xew ci mu mujjé lepp ay fanam ba denc ko yalla mussel ñu ci soxna buy nekk ci bu mu sey ba nopi di am yenn xetu kaddu yu mu mëna sekk ak benen goor budul borom kërëm massa nak jëf yalla nañu yalla def tamit ñun goor ñu doon ñu jup ci sayr ak batin ba tax duñu xol lenn ci soxnaay jambour bay sekk ak mom yenn kaddu yi ba ci jëf.